jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel Dakar Live TV di am mbégte saa su ne di jàkkaarloog yéen dal leen jàmm seen émission waxtaanee ko bu ñu nee waxtaanee ko nag dañuy waxtaanee lépp loo xam ne actualité la waaye tamit waxtaanee li nga xam ne xew-xewu jamono la tey nag ma dalal ko xam ne ndaanaan la sénégalais yi bëgg ko borom 2S doon jéego bi nga xam ne nee naa la saa yu waxee day neex borom Guccace mon frère mon grand maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. yes sir Paco Dakar Live. Ziar sama copain Mas. la gëree la alors di la bëggee di la safoo di bëggee ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. donc généralisé na àdduna bi ñëpp maa ngi leen di nuyu. ci sama tur Don Diego le milliardaire saoudien noir ci sama turu kii bu mag bi Dakar Live TV bu mag bi nga xam ne vraiment ñoom ci dox jàmm rek la ñu dëkk. et que ci information yu véridique rek la ñuy wane. franchement lu xew actualité. ñoo ci gaaw et que ba pare seen liggéey set na wecc mu merci félicité di rafetlu seen teewaay tey sama kër. merci non mais c'est normal ñu bett la non il faut ñu yee la parce que tamit situation oblige ba pare actualité bi aussi tamit il faut ñu topp ko ba mu sës tey nag dinañ waxtaanee lu bëree bëri xam naa ne ci laaj bi ñuy njëkkee rek mooy ces temps-ci bruit bi bëri na ci mariage yi tas waaye benn boo xam ne ñun aussi am nañ ci ay information jotoon ko dugal kenn ku nekk di ko waxtaanee muy kaawu Mbathio ak Mambaye moomee nga xam ne il paraît sax Mambaye xam na la bu baax mais tamit Mbathio yéen ñaar ñëpp umpale wu ne xamante ngeen coow li bëri na kenn ku nekk nga ciy wax kii ne moo tooñ kii ne lii lañ jotee décembre lii laa yow lan nga ci jot a xam wala lan nga ci jot a gis si loolu. li mu ci jot a xam mooy li mu ci jot a dégg. li ma ci jot a dégg mooy li ma ci jot a gëm. sa micro bi. mooy li ma ci jot a gëm. waay li ma ci jot a xam mooy li ma ci jot a dégg. li ma ci jot a dégg mooy li ma ci jot a gëm. waay ndaxte maa ngi nuyu Dabaye. de passage jabaru Arma Ndiaye moom def na sorti waay. Dabaye je pense que moo gën a jege ci wax ci lépp ndaxte moom moo mayoon waa ji Mbathio. ok. ci biir may Mbathio boobu Mbathio wor ko. waay Mbathio ni mu woree Mambaye. noonu la woree. Dabaye waay. ma dégg waxu Dabaye bi yëpp ma rafetlu ko lool nag. parce que Dabaye gaynde la xam naa ko. géejawaay la dëkk. am na fulla am na fayda. te nekk nañ ci showbiz bi man ak moom yàgg nañ ci. musul tux musul naan. te majorité partie gel yi ci showbiz bi yëpp dañuy tux dañuy naan. showbiz bi ci digg bi laay jaar dañuy tux dañuy naan. mais moom bokkul si. non. moom vraiment. mention très bien femme boobu Dabaye je l'adore bien parce que ñafekat la guerrière la. ba mu doxee diggante bi ba mu rafet. après am na ci lu ko metti man ci page boobu ma bloqué ko. ñëw ci sama page boobu. Mambaye maa ko yar. kon xam naa ko bu baax a baax. boobu maa ngi dëkk Cité Djily Mbaye. yor sama restaurant chez Diego. mu nekk booy bu mësoon gëm boppam. bandi la nag. bandi la de bu ñu defee ni ndaw si dafa jaar ci kawam jàll. comme ni ko gars yi di waxee. comme ni ko gars yi da ko taayam dem. non. moom dafa amoon benn amour bi mooy la ko Dabaye wax. mu gëm. la ko Dabaye wax am yërmande. ci ndaw si ak cofeel ci ndaw si. yërmande moo ko ci dugaloon. investissement boobu mu def. loolu xaaju li yëgalu ko sax yaramam. mas xam naa booy bi. parce que de passage maa ngi nuyu son collaborateur Papis de Dubaï. Papis bu Ablaye Wade Papis bu Sinjili Wade. naa la wax Papis moomu tamit mooy kan. waaw immobilier bu mag la opérateur économique homme d'affaires bu nekk Dubaï. di liggéey ak Mambaye Ndiaye mi. ak prince de Dubaï bi. Mambaye ñaari prince a nekk ci ginnaaw. Mambaye waaw fi mu wéeru dëgër na. te indi na fi ay investisseurs yoo xam ni bi ñu ñëwee tout récemment ñaar ñi méridien la ñu dal. 3 la ñu kenn ki Radisson la dal. man Radisson lay fréquenté. tu vois jour boobu sax Goro Mané fekk na ma fa de passage ma koy nuyu déranger Goro Mané doomu nday cuun jantal boy doomu nday Mambaye la tamit muy xale bu guerrier moom it bu gëm boppam Goro Mané yooyu tu vois alors Mambaye woo ma téléphone tak ni ma grand foo nekk ma ne ko mu ni ma fekk ma fii ak fii ma fekk ko foofu tu vois mu ni ma dama indi ay investisseur Sénégal dama ñëw pour liggéey mais nag dinaa takk jabar takk naa sax jabar dama la ko nëbboon mais ñëw naa pour nga gën a xaman teg sama jabar ci diggante bi soxna si mu ni ma diw laa takk ma wax ci lu rafet parce que sëy la même bu ma xamaloon ndaw si lu bon du ma ko wax passage bi ndaw si jàll yëpp fii nga toog nii la ndaw si daan toog fii la dëkk sama ginnaaw
lekk nañ fi damada lekk nañ fi mbaxal fii sama kër canapé yi laa changé salon bi laa changé j'ai acheté salon de 1 million jëlal salon bi macha allah xalif général bii lay toog royal bi laa ko invité waaw bii la salon bi grâce à ma femme Fa Diego moo ko créé mu ni fauteuil bi ci laay toog fa laa war a toog sax def kii bi mais anyway yaay king bi quoi voilà maay king bi moom na xalifa général des mourides bii la am soxna si moo ko vraiment lijjanti lépp muy 1 million et quelque voilà jigéen jàmbaar mbaatu fii nga ma toog nii la doon toog soxna si toog nii Marie Seck benn rakk soxna si toog na le mi ngi ndeysaan mbël fawu ma ci problème yi mu passé woon mi ngi stressé wu xam nga man damay soulager nit sama jabar tamit di ku baax ku xool ci moom di nga sëy c'est très important nga souligner loolu ci dara voilà te man dama doy waar man dama doy waar ma waxaat ko voilà grand bi dafa doy waar mais grâce à ma femme moo tax ma ni sëy am na ñu naan sëy yàlla la mais sëy yàlla na la yàlla may jabar ju baax am conviction aussi conviction boobu nag la Fa Diego am lépp moom la man du ma ci dara toujours dama naan ko gérer say doom man bul ma calculer yàlla dina la fay si say doom te ñëpp xam nañ yàlla du la fayee ci man sama alal déedéet say doom ñooy sa alal si suba rek laa ko waxaat mbaa ca toog nii ma koy soulager maa koy jëli këram ñu ñëw toog añ waxtaan boobu mi ngi nekk ci ay problème boobu mi ngi nekk ci ay problème problème yu graaw maa ca dafa dëgër sax parce que sinon da doon dafa la mu xaru sama jabar di ko motiver ba lépp am alors bi ma déggee sorti Dabaye bi Dabaye wax ci waxu wor ndaw si da ko wor ndaw si wor na xaritam yëpp dem ba koy jiiñee yenn affaire aussi très bien dem ba ni moo tas sëyam mais ku la may jëkkër mais wallaay mënul tas sa sëy nga koy accusé ni dem na ba Dubaï di tëdd ak sama jëkkër sa jëkkër waaye loolu moom Dabaye bi ma xam sama jabar xam ne Dabaye bu baax Dabaye gaynde la Dabaye du maye làmmiñ ba pare di ko rocc bu doon loolu mu tas sëyam dem njaaloo ji genre yooyu dañuy sëy genre sama jabar genre Dabaye genre yooyu xoolal tey dégg na lu nekk ci sëyam ak Arma Ndiaye fekk katam bi mooy gaynde gi nag Arma Dabaye rek la fonk moo tax yàlla may leen taxandeer tey ma waxaat lu garaaw Mame Baye yàlla da ko bëgg mooy Mame Baye Ndiaye ki tekkoon nday Mbathio Ndiaye yàlla da ko bëgg gisoo sama émission yëpp ma leen di nuyu toujours parce que ñoom ñaar ñëpp samay gayen samay gayen lañ man mais je dis que la vérité da nga wax li nga xam ne moo nekk quoi merci Mame Baye yàlla suturaal na ko yàlla da ko bëgg de parce que bu ko yàlla bëggul woon amaana mën na am doom ci sëy bi ñuy xas doom yi ëllëg Mame Baye nekk fii lu dans l'avenir quoi dans l'avenir kilifa bu mag a mag ñu naan ko yow sa yaay lii te sénégalais lu ñu la xamal xasee looloo tax nga ne yàlla daf ko bëgg quoi yàlla daf ko bëgg ba amu ci doom parce que dañuy ñëw ci démbu yaayam quoi merci beaucoup yàlla bëggaat ko ba sëy bi teel a arrêté yàlla bëggaat ko ba mu am ci ay preuve parce que moom amoon na amour yërëmoon na ndaw si te wóor na mu ni lii mu ko defal moom oto moom jox la loolu du dara par rapport ak moom liggéeyam ak la mu denc parce que booy bi xam naa ko il est très intelligent par appartement 800 000 bi 1 an la ko fay appartement boobu fay na ko bi mu ñëwee ça fait 1 an mu fay appartement bi yooyu yëpp du actualité 800 000 par mois parce que ku def loolu am na fu mu la teg voilà te waaju daful bay rastuku la mu yamale ka fi ku génne loolu denc nga secours denc nga kay moo tax ma ne bu gaayee naan nu booy bi dafa jeexal dañuy booy ndaw si lekk naka ba mu set dañuy wax rek comme ni ko sœur mi di waxee ci li nga xam ne mais dëgg la de passage muy nuy sœur mi parce que ñoom tamit nee nañu ñoom ñoo xam ndaw si mais seen rakk xamul ndaw si nee nañ kudd sax waaw parce que tu vois donc ndaw si ñëw na fa ci gorom yi waaw bagage yooyu normalement dak fa doon bàyyi peut-être nag boo xaw ma daal mooy loolu seen affaire la moom affaire am la bu ramassé ay kuddoom ak ki fourchette am ay darabam moom la voilà bu mayee ndaw si jasneer jëlaat ko it moom la anyway donc boo gars yi defe ne booy bi dafa jeexal booy bi jeexalul booy bi bandi la il est très intelligent booy bi dafa jàll ay moment yu metti moo tax bi mu ci dalee defar kër ndeyam yëkkati ko Kaolack def ko DR+2 aménagé gàlle bi macha allah daral yaayam toppatoo ay sëram toppatoo ñeneen ak ñeneen ñu ko jege booy bu tabe la booy bu baax la parce que li mu dund la donc kuy joxe di joxe dégg nga li Dabaye wax chaque mardi xaw ma chaque vendredi mu jox ko 500 000 kooku yor na budget kooku yor na xaalis macha allah yor na loo xam ni xaalis la parce que tabe na pour joxe ko kooko yor xaalis parce que mi ngi joxe nga dégg milliardaire bi du joxe 1 franc yorul du milliardaire ba pare booy bi papis de passage muy liggéey ak moom doomu ndeyam papis di koo xam ni moom présenté si njéel yi
si Ndiaye Wade. Elle me connaît très bien. ma fekk leen un jour jugo. astafurlah 5. temps almadi bu njëkk ba. ma ñëw fekk ak ñoom Papis ak délégation bi ils étaient 6 xaw ma 7 ñu teg table di job di reer. ma dugg si rek Papis Don Diego le milliardaire rek si Ndiaye xool ma ne ko Papis j'ai tout payé. si Ndiaye xool ma ne Papis c'est qui là. mu ne ko oui c'est lui le milliardaire saoudien noir Don Diego. si Ndiaye Wade ma ne ko alors la fille du président. tu vas bien. et ton papa ça va. il va bien. et elle est très correcte nag. mu jóg nuyu ma. Papis tamit nuyu ma Papis jantal boy bu ko seetaanee dina ci commentaire te dëgg la. si Ndiaye adorable quoi. donc Papis tamit ma koy nuyu de passage muy liggéey ak Mame Baye di ku extraordinaire nit ku direct nit ku jub nit ku gëm boppam xam nga ku Ablaye Wade fonk si Ndiaye fonk la Karim Wade fonk la donc kooku ku jub la dëkk fii Padois te toujours même copain mi lay àndal may nuyu équipe bi yëpp ñoom ñëpp quoi alors bi ñu jógee ci loolu ma dégg après gars yi naan way booy bi ndaw si lekk naka ba mu set ma leen non booy bi yor na xaalis booy bi li mu yor lakku jeexul lu ko booy bi daf ko ndañ loolu la ci moom dil yi mu ko mës a def ak wala ku yi mu ko def yëpp booy bi moo yërëm ndaw si à travers Dabaye parce que le fait que xam na Dabaye nitu fulla la ak fayda la gaynde la donc bu ko présenté ku baax da ciy dugg ok comprendre na ndaw si pare ba ci mariage am sax veille bi la koy soog a wax ndaw si karab bi la Dabaye après la ko yéeg soog a yëgal Dabaye te moo ko may quoi oui ak yeneen bref ok mais li ma leen di xamal ci lu tuuti daal mooy Mame Baye dafa yërëmoon ndaw si dugg ci ndax à cause de Dabaye pour teral ko pour jàppale ko pour dindi ko ci situation yi mu nekk peut-être ndaw see yàkkamti rek voilà ok mais ban conseil ngay joxe ndaw si parce que ndaw si yàgg nga ko defal comme ni nga ko waxee donte gëj ngeen gisante peut-être mais déedéet maa ngi koy gis si waali bi di sa si sa gis naa elle était seule gis naa ko aller gis naa ko retour mi ngi nekk ci système bu yox tàll franchement elle était seule elle a été très correcte dugg ci otoom dem soirée bi tas mu duggaat ci otoom ñibbi léegi ban conseil nga koy jox par rapport ak sëyam bi peut-être yow boo si doxee jàmm mun na si am wala lu yàlla def tamit ñoo xam ne loolu la sëy bi mënul nekkaat ndax influence yi sëy bi mënul nekkaat ndax sëy njëkke la ak goro dëgg la ak famille njëkke yi kontaanuñu goro bi kontaanul mère bi te yaay Mame Baye dafa feebaroon xam naa bu yégee lii ak doom ni mu saxee ci xol parce que doomam bëgg na ndaw si ñoom ñëpp dañuy bëgg mbaaco gis nga sëru Mame Baye astu li mu wax nee na ñoom xam nañu ndaw si mais comme que sëy la seen rakk bëgg ñu jàppale voilà loolu la wax tu vois man xam naa ndaw si xam naa ndaw ci lu mu capable ak lu mu capable même sëy bi bu amaatee te du amaat parce que li duuf yëpp xajul ci nag bi c'est-à-dire du amaat parce que bu amaatee day bàyyi xel toujours ci ndaw si sëy la boo xam ne du ko wóolu caméra yaa ngi ci kër gi bu ndaw si génnee mu koy toppalu waa ji am na possibilité fay ay nit ñu topp ndaw si di xool loolu am na fii Sénégal moom toppal ma sama jabar xool fu mu dugg booy foo nekk génn na waaw génn na topp ko mais dañ koy topp dootul sëy freedom la comme man sama jabar bu ma tàggu léegi ni Touba wala ma dem Amérique 5 ans na ma ko fekke woon xam na waayam quoi merci beaucoup papa yow tu as compris loolu moo tax ma ni la kenn du négocier waat sëy bi kenn du ci doxaat kenn du ko arranger ku nekk na dem Mame Baye wuti mbokkam takk ko wala reprendaat xool ba bu ko kenn may na xoolal boppam ba lu ko doy kii xale bi moo ma doy te parce que sëy loolu la nga takk voilà loolu laa koy conseillé mbaaco na xoolaat boppam Dabaye li ko Dabaye wax rek laa koy wax Dabaye suma jabar jooju nga xam ni gaynde la li ko Dabaye wax rek laa koy wax parce que di nga dem ba benn moment kenn dootu la nawloo te kenn dootu la man ba ma demee ba xam ni bu ma continuer rythme bi ma doon dund dinañu yëpp sama jabar yëpp ma kenn dootu ma nawloo ci la arrêté alcool ci la changé casquette yéen xam ngeen ni man changé du wëy merci beaucoup tuub tamit du wëy mais tuub même bu tuubee Mame Baye man xam naa ni baal na ko toppewu ko dërëm baal na ko mais du sëyaat ak moom mais benn instant aussi duñu xoolaat tamit toogaay bi surtout suñu sœur yi ci nekk parce que am na ñu baax yenn saa ñu yàqateelu jigéen ñi nekk ci showbiz te am na ñoo xam ne ay sëykat lañ boobu néegi ni ñu ngi sëy te kenn waxu ne tas nañ wala def nañ sëy nag tas ak tàggoo ñoo ànd genre yooyu noonu mais surtout gars yi duñuy xool yenn saa aussi seen toogaay très bien ci showbiz bi suñu yaay yi laa koy jëkkee Adja ki ne waaye kenn mosu leen dégg ci détail mook dogo ba ni dogo deewee kenn mosu leen dégg ci détail ñeneen ñi dégg nañ leen déggaat leen génération bu bees bi xaalis du sëy succès matériel du sëy matériel être matérialiste du sëy sëy c'est de l'amour sëy yërmande la nga yërëm ndaw si yërëm la ngeen ànd sëy ci dëgg
di nga ko fen parfois mais fen buy defar moo gën fen buy yàq. tu sais ce que je veux dire. donc génération bi xale yi amatuñu jot sëy parce que ñu ngi jël appartement. ñu ngi taxawaalu. ñu ngi mbaraan léegi ñu am jëkkër am far. du dara ci ñoom. am jëkkër ñu invité leen. tëdd leen du dara ci ñoom. mais loolu c'est un peu compliqué ah. très compliqué. bëri na ci Sénégal léegi. ñu ngi fi ñu ngi lay dégg ñu ngi nii di la dégg. ñu ngi fi moo nekk seen problème tamit aussi. ñu ngi fi bëri dégg nga ni. lu nekk seen problème aussi man jaaxal na ma. bon. am yaay ju bon nga juddu fa nga juddoo nga bon famille ba nga nekk nga bon sa famille bon ndey ju bon moo waral loolu amoo benn contrôle si sa doom sa doom bu ñëwee may la 100 000 50 000 jël na appartement mi ngi town mi ngi almadi lijjanti woo lu muy dox lu muy dund waaye wala sa jëkkër sa doom am na jëkkër jëkkër ji mi ngi à l'étranger toujours yaa ngi gis mi ngi solu di génn di dem soirée di taxawaalu bu ko yow parfois sa jabar nga woo ko jëlul la téléphone nga woo yaay mun la mi ngi nelaw. am na ci mère yoo xam ne ay complice lañu ak seen doom. waaye am nañ ci part de responsabilité franchement. tout à fait. laay Paco la laay. Paco. parce que Paco te la ma la wax la rek. ci éducation ndaw si la éducation de base ba la. éducation de base ba la. jigéen da nga koy yar. boo amee doom bu jigéen bu mun a ragal na la ruus. parents yi dañu war a fexe seen doom rus leen. parce que tey seen doom bu leen ragalee. bu ñu wanee ginnaaw ñu def naka. ñu bañ leen jënd. ñu bañ leen jënd. voilà ku góor ki nag côté boobu. li ma koy conseillé. mooy foofu laa bëggoon a ñëw sax. ma xam loolu. parce que gars yi souvent dañ naan maag diwa ngi sëy rek parce que siiw na loolu aussi il faut ñu koy bàyyi xel bañ am complexe boobu noonu dafa bëri ci góor. trop da ngay fayet amoo woon dara nga am benn 100 000 wala benn 200 000. diw siiw na rek nga ne xaama sëy ak moom lan mooy siiw. way daf la gën a baax juddu. wala ñu gis la nga nekk soirée waale di baatale xale yi commencé. gars yi def enquête waaye. waaw def enquête ci su ko defee suq yi utal la ko. waaw kii moo nekk Paris wala moo nekk fii wala kii mooy diw wala kii mooy diw. après nag gars yi jaar ci suuf jëm la placé. macro la. yow léegi ndaw si impressionné la nga takk ko. fekk takk nga sa musiba. fekk takk nga sa musiba. fekk dina la wuli-wuliwaat. dina la voilà très bien du la sëyal. du la sëyal sa yombul la. du la sëyal le problème qui se pose mooy tey actuellement génération bii nii am nii dama leen yërëm parce que génération bi dégluwuñu ndey dégluwuñu baay amaana dëkkuñoo ak ndey dëkkuñoo ak baay. waaye ñoom kese ñooy vivre seen life personnel. boo waxee ñu ne la teel sa affaire ku ne am nga sa siiw wala sa paan. très bien mais problème yi mel nii yow showbiz yàgg nga ci siiw nga ci am nga ci tur mosoo ko jànkonteel. non. alhamdulilah. man mosuma ko jànkonteel sama jabar daf ma comprendre man bu ma koy takk dama ne ko ci showbiz bi laa ne. dinaa gis nag lu ne. c'est un peu compliqué. très compliqué. góor jigéen yaa ngi fi lesbienne yaa ngi fi. ñoom déjà ñu ngi doon wax dañuy. assemblée nationale lu ñu doon voté pour. criminaliser ji mais pourquoi mujjewul fenn. parce que gars mais président moom wax na. waaye Diego Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne duñ fulaalal li am fula mais li ñàkk fayda la ñuy fulaalal. mais lu tax loolu léegi ñu bëgg ko fulaal. mais góor jigéen bu dëggee fi nga dëgg sax valable tul. mais dëkk bi fu mu ne nii bëri na parce que barki Demba Ndiaye gis nañ ñoo xam ne bokk ci àndi sàmm jikko ñu ngi naan Mbacke fu mu ne nii bokk na ci dëkk yi ëpp góor jigéen. Mbacke bi mais ana waa Touba duñu jóg rendi leen. moo tax Yaya Jammeh baaxoon na Gambie Yaya Jammeh neexul baaxoon na Gambie. affaire yaa ngi ëpp doole góor jigéen yaa ngi Gambie gisoo événement yi am ñoom ñëpp ngi daw si di ñëw. gis nañ leen. non. te soo bis nañ ko waxta te dafa bëri góor jigéen. mais dafa bëri góor jigéen bëri lesbienne. ñu ngi fii lesbienne nag jot na nag gars yi tamit aussi tamit. mais nañ leen éliminer parce que am na lobby bu nekk seen ginnaaw. alors bu ñu leen laalee dootu ñuy financé. lan mooy financé waay dootoo siiw ba abadan. mais lan mooy mu ngi siiw de kenn mu ngi liggéeyam. mais way sànni leen ay xeer. mais way man de damay xorom sen waaye ba mu saf. mais dañoo war a xorom sax. damay daxaar sen ba mu saf. c'est que parce que tey jii balaa ñoo génn ci point boobu parce que c'est bien ñu wax ko parce que yow père de famille nga man tamit. ëllëg laa te xale laa aussi. te dañuy seetaantale boy. voilà soo da nga gis ay boy yu ndaw xëy un bon jour bëgg a siiw rek dugg ci loolu ci lobby boobu noonu te yow yàgg nga ci milieu bi mosoo dugg ci mbiru góor jigéen mosoo nekk ci leen. te yàlla nga may ba tey yaa ngi lekk li nga war a am il faut que boy aussi tamit xam loolu xam ne góor jigéen du lu baax. rawatina doomu julit. góor ak góor nan lañ mën a. c'est un peu compliqué. oui ak ni jigéen neexee. waaw. paxu jigéen ni mu neexee bu xoram ci jigéen non.
yow léegi yow fële muy def ginnaaw kër nga war fa jël sa awra di ko fa dugal. moo tax boo dañuy kuusu rek dañuy kuusu rek. mais dañuy kuusu rek seen taat yi day sànn rek ba ñuy nekk mag nag seen taat yi day sànn fu ñu toog di sànn. booy deux pistes boo lay romb dañuy kuusu rek. dañuy kuusu te doo comprendre. te Sénégal mu nekk dëkk boo xam ne léegi deux pistes sax boo jotee ak moom sax da lay menacé na soo def naa ko ma yóbbu la police. waay man de ku ma ci dajal damay taxaar sa lu bon. ba nga yóbbu ma police. yàlla ba tey ka may jugé ndax góor jigéen foofu laa lay ba yow procureur bi sax foofu laa lay waxee lu bon. position bi nga ci am ni position bi nga ci am ba koy faral moom te mu tooñ ma dootoo ko defati. yow position bi nga ci am ni yombul nit ku toog nii wax ci nii yombul de. yombul man dama leen faale man ma yàgg wax ci ñoom def naa sorti bu lu bëri di wax ci ñoom. gis naa ko di wax ci ñoom ci Africa 1 balee ma doon liggéey ak Nafi femme boobu nga xam ne vraiment maa ngi koy nuyu de passage mi ngi Sen TV liggéey nañu man ak moom. man kay gis naa parce que tamit ñenn célébrité yi nañ ko wax tëddee koo ci laaj question bi da koy tëb. tey daw mais da koy daw. doon jéegoy jaar ci digg bi ñoom dañoo yor ñooñu dañ leen ñu financé wala lenn mais li nga ci wax nii moom c'est très important. góor jigéen ñi rende rek. waaw lesbienne ñi rende boobu leer na léegi ñu dem ci beneen question bi mooy dugg nañ 2022 2021 artistes yi marqué nañ ko liggéey nañ liggéey bu am solo génn nañ def ay sorties lu ci mel ni Kaolack dem nañ ay Tamba gis nañ Wally Seck Sidi Diop Pape Diouf yow ban artiste moo la gën a marqué ci 2021 bi franchement benn artiste moom moo gën a marqué ci 2022 bi muy Wally Ballago Seck nañ ko wax te dee amaana même bu ma fa bokkee wala ma far fa it loolu du actualité dëgg moo jëkk mooy mujj Wally la fi yàlla teg moment bii mooy organiser mu déborder alors vendredi bii sax mi ngi war a jouer xombol man maa war a dem war nañu ànd sax dañu dem léegi bu ma jotee Paco producteur bi dinaa wax ñu équipe bi mooy ñëw parce que man maay def présentation bi donc Wally moo ma gën a marqué ci génération ak génération ñaka mag ak ñaka mag waaw ci côté social ak ci côté musical waaw ci côté musical bi surtout vraiment machallah mention très bien ak staffam il remercie Ndiaga Oro il a beaucoup joué sur Wally Ndiaga Oro parce que si yow si foofu sax daguma la parce que le 31 bi gis naa la nga sonn ci événement bi taloo lekk taloo naan maa ngi la romb di la tooñ sax mais boobu dag na ma booy maay booy rek dem oui parce que am na fu mu la toll aussi tout à fait ba pare dama fa jëndoon standing pour sama jabar restauration lay def mu liggéey voilà organisation bi Papa Diaw maa ngi lay féliciter di féliciter Ndiaga Oro maa ngi leen doon sànni xeer sax di leen tooñ naa leen standing yi da ngeen ko jaay ñi di leen tooñ quoi xam nga yooyu laay def pour yëngal leen mais mention très bien liggéey nañu staff bi liggéey nañu Ramdan liggéey nañu Faramaren liggéey nañu Soxna Aydara macha allah def na liggéey bu liggéey bu doy waar ba pare fit la ci dugal parce que te Wally dafa am fit jabar mooy accompagner jëkkër tout à fait comme man sama jabar rek waaye quoi qu'on dise day jël ay risques voilà Wally guerrier la Wally am na fit moom tamit Wally dama koy xoole ko maam Baye rek moom it dund na lu metti jaar na fu metti tey lu ko yàlla fayee muy lii da ko mérité artistes yëpp génn nañu def nañu sorti ku ci nekk marqué nga sa point mais premier bi moom mention très bien bi moom Wally Ballago Seck la moom moo am 20 sur 20 quoi voilà ba pare ñi ci des ñu ngi am ay 10 sur 20 9 sur 20 8 sur 20 waaw kenn amu ci 15 jëm kaw sur 20 franchement ok bu ñu jógee ci loolu nag Wally dafa dugg toog këram macha allah mu def sorti expliquer li jot a xew def débrief gis ngeen ci seenam bi mu wax waxi am solo wax fi mu jaar liggéey bi mu liggéey te tamit dañ ko koy nangul parce que tamit musique Sénégal mi ngi avancé surtout mbalax bi mu wax benn wax nag ci diggante mag Pape Diouf du gulet mu koy wax nee na Pape Diouf mooy sama woykat te am naa ay papay woykat way am naa ay Pape Diouf jotalul kenn daal voilà bilaay ku yaru la ku am éducation la ku mën a way la man maay seede loolu parce que daje nañu ak moom mu jox ñu gëdd gu am solo ngaay mexe te loolu voilà mu ñëw kaf ak ñun te loolu yombul ci artiste parce que artiste bëri dañoo bëgg ay affaire de ponkal te duñ ci juróom duñ ci dara voilà dañu rëy day naa ko wax rek voilà beneen côté bi nag bi mu waxee ne bi ñu tuddee turu Sidi Diop mu expliqué ne gosse bu ma bëgg la j'adore sa gosse mais moom boobu dafa mel dafa am ñu mu déranger loolu dina déranger ñu bëri parce que gars yi il attendait pas ça Wally wax loolu Wally toog nañu Torino ñu ànd tournée Italie ñu toog bi Sidi Diop di jëkk pël mu apprécier boy Sidi Diop ni bu ñu retourné tournée bi dina ko produire waay parce que moo ko waxoon boo fëggee ubbi nañ la dajjil bunt bi billaahi wallaahi tallaahi loolu moom man ñëpp xamee nañ ma dëgg billaahi wallaahi tallaahi Wally wax loolu ñun ñëpp ñu ngi toog
mu ni booy bi am ku ni ci gars yi est-ce que du Khalifa Belgique maa ngi koy nuyu Khalifa ni way booy bu intelligent la jour boobu sax Sidi Diop moo doon attaaya noonu ci studio bi foofu noonu ok ba pare mi ngi jàng ci Wally Sidi Diop Wally rek la bëgg waay Sidi Wally la parce que moom tamit saa ñu ko laaj lu rafet lay wax ci Wally non mais même parce que loolu moo am waay Sidi deful dara entourage bi seytaane yi naa fex yi ñooy mélangé di ko jay da nga yaa dàq way Wally non bul déedéet fu ko Wally invité pourquoi pas war ñu def jiyoo ñoom ñaar waaye loolu moom sax nit ñi bëri ñu koy xaar mais billahi wallahi tallahi Sidi Diop boo xaree xolam Wally nga ciy fekk Wally boo xaree xolam Sidi Diop Pape Diouf nga ciy fekk te pour seen producteur boobu Matar Diop Subatel maxu tamit nitu jàmm maxu moom borom baax la bu baax la maxu du ma ni moo baax ba pare mu jëkk mu yóbbu Europe ñu yàgg liggéey ma ni moo bon wala di ko sànni Matar Diop nit ku baax la maxu amul benn problème Sidi Diop boo xaree xolam Wally Seck nga ciy fekk Wally wax boobu mu wax dafa rafet c'est normal parce que Wally c'est normal mu wax loolu Wally Sidi Diop rek la bëgg bi coow li amee ñu ku nekk def Wally jël gardam xam ni Sidi rakam la du tontu du wax musu say wax kooku tey jii ni boo taxoo nag Wally interview ko ci booy ki ci dàq way génération bi naan la Sidi Diop waaw Sidi moom macha allah Sidi buy solu ak isil yëpp Wally la bëgg toog nañu Italie Wally waatli bu ñu ñibbisee da koy produire donc après la gars yi seytaane dugg seen ok tu vois donc tey Wally c'est normal mu bëgg Sidi parce que Wally moo bëgg kuy innover te Wally moo bëgg tamit ku am fit ni moom di ko roy Sidi Diop xoolu début bi yëpp mais toog nañu vogue Wally yëkkati yëre saagu yëre lu ne jox ko parce que bëgg mu mel ni moom Wally bu doon sagom Sidi Diop mel ni moom fu mu tëggee fii mu tëgg fii chaque jour mu am sortie comme Wally sur le plan national ak sur le plan international mais nit ñi ñoo dul bàyyi te Sidi Diop yu bari santu leen ko Matar Diop Subatel yu bari ñu di wax santu leen ñoom ñooy forcé di wax seen wax pour am 5000 ak 10 000 ak 15 000 billaahi wallaahi noonu la demee bu ñu waxalee te yàlla tax rek Wally Seck mention très bien Ndiaga Oro waa mention très bien Papa Diaw mon ami maa ngi koy Papa Diaw ma ne jaay na ndeysaan ni yëpp di ko toj jaay na yëpp toj bàyyi sa soxna mu du am voilà ndeysaan moom tamit def na liggéey bu doy waar bu doy waar liggéey na liggéey bu metti lekk ñu naan ñu ñoom soxna Salimata ñoom Ndiaga Oro gars yëpp vraiment mention très bien quoi ñoom vraiment ren moom équipe bi moom nice quoi mention très bien quoi tamit ñu dëgg mu neex Wally ñëw way mu neex ñu ngi nekk xombal sax le 14 inchallah xam naa ku ma fa dëgg ne ma massa yow da ngay daw producteur Pam boobu waaye Pam boobu leer na léegi am na beneen aussi boo xam ne boobu la ñuy tëjee mooy guerre influenceurs yi influenceur bu njëkkoon Sénégal am na fi du gulet mu am fi donte xarañ yu bees yi wala kii yu bees yi xarale yu bees yi moo tax mais ni ñu koy defee ces temps yi ñenn ñi sax d'accorduñ ko tey Don Diego day doon benn milliardaire benn pako nekk ci ginnaawam di xaar keneen ki tout récemment Pape Diouf tabax na këram dañ koy ñaanal mu jikko mu dugg ci ak jaamu Wally Seck tabax na këram ak sa jar na yenn saa yi ñuy sànnante ay trac non loolu kenn rek la ka koy def kooku xam na boppam waaw moom rek la benn influenceur bu nekk ci ñoo côté bële la parce que ban côté côté Pape Diouf voilà tey Pape Diouf bu tabaxee këram dañ koy ñaanal mu ràpp ak jàmm ndaxte jabar ji soxna si bébé baas liggéey na ko bébé baas liggéey na ko moo ko fa xaar muñal na ko ngala wurus moo ko fa xaar kër oto moo ko fa xaar te bébé baas na mul dara de papa milliardaire la de Yoro Baas Yoro Baas àdduna yàlla ko yàlla xare àjjana Pape Diouf Khadim Diouf maa ngi koy nuyu waaw frère Pape Diouf la famille waaw Pape Diouf billahi amul problème Pape il passe inaperçu Pape bu gis bëggul loolu sax bëggul loolu nga koy ñëw di ko jay di ko Pape Diouf bëggul loolu sax mais kerse bi mu am mënul wax ka kay def déedéet bu ko def parce que sama jabar sax moo ni ma bul tudd tur mais xam nga ni dama doon tudd tur parce que influenceur bu kenn rek la fa mooy genre mbër boobu nekk foofu noonu voilà Wally bu tabaxee këram ba mu yegg tudde ko building Faramaren mérité am na ci droit moo ko liggéey Pape Diouf aussi bu ko defee alhamdulilah Pape Diouf Sidi Diop gaawal tabax sa kër inchallah man bare naa ay terrain mais tabaxaguma parce que Arabie Saoudite laay tabax fa laa dëkk man saoudien la voilà Sidi Diop El Hadj Keita Thiat Seck génération bi yëpp yàlla na leen yàlla defal jàmm yàlla ngeen dund ba tabax seeni immeuble Pape Diouf bii yàlla na jur baneen mais ci côté discrétion bi Pape Diouf am est-ce que Wally am na ko côté discrétion bi maanaam Pape Diouf ni mu discret waaw làqatu bi genre côté boobu quoi Wally bu yenn affaire yi non amu ko Pape Diouf a gën a discret que Wally waaw parce que Wally dafa fashion Wally dafa fës Wally moom bu doon sagom chaque jour ñëpp gis ko parce que ni mu xol bi yaatoo noonu la yaatoo ba ci waay xam naa comprendre naa toujours mi ngi def social mi ngi def lu waay donc Pape Diouf tamit mi ngi def lu mi ngi def mag am na lu mu xam ni ci dëkk bi maturité bi quoi maturité bi très bien
te il chante super bien. non woy rek lay def Pape Diouf woy rek lay def góor day dëgër bi toj na fi. oh waaw góor. ñu xam musique dëgg. non Pape Bandi la. non Pape woyu la. mais jéego kontaan naa. soxna si ma yaa ñàkk fayda ma ne ko maa tay. non mais c'est l'art. góor day dëgër bi sax boobu ngeen ma waroon tegal ci suuf rek. góor day dëgër waaw ba doo bàyyi teg ko góor day dëgër. waaye mu enchaîné parce que Pape daal maa ngi ko ciy félicité ci son bi. parce que bii daf ma neex. waaw Boubacar Diallo nag moo ko bëgg di jëm. grand boobu su grand bu baax waaw gis naa leen dañ ci resam grand bu baax la ah grand bi joxe ay conseils yu am solo ah. moom it macha allah yàlla dimbali grand yow big up respect dégg nga noonu góor day dëgër. déglul saa yi mu avancé ko ah Pape yow la de. Pape Diouf sound dafa neex de. non dafa neex. dégg nga clip bi dafa rafet mardi. mooy góor day dëgër. góor day dëgër. non kenn du moom sa waa ji du nit de. non kenn du moom mi ngi waajal sa arena incha allah. arena waaw yàlla ko ci yàlla yëpp ak moom damay dem ba ma ko sax mi ngi ma invité vendredi match bi. place de l'Obélisque. waay dafay joué incha allah. suba nee na ma noo foog nga ñëw. match Sénégal kon jeex na donc grand affaire bi neex na trop lan ngay tàggatoo. waaw li may tàggatoo mooy di ñaan jàmm toujours. xam ni show bi ñëpp ñoo ko bokk. na ñëpp yéeneente jàmm. leader yi defee. Waly yéene na Sidi Diop yéene na Waly. Waly yéene na Pape Diouf yéene na Waly. donc ñooñu laa amoon ci lu may wax ci ñoom leader yi. ñu gën a di wax ak seen i staff ak influenceurs yi. ñu bàyyi ak animateurs yi aussi. ak animateurs yi tamit am na ci waaw man chaque jour ma teg ñëpp. animateurs yi am nañ ci part de responsabilité. waaw am nañ ci bu baax part de responsabilité. mais man toujours Waly Seck laay bu ma tëbee ñii. mais Waly moom du ma ko tëb quoi. parce que gars yi ñoo may sonal sax sama réalisateur yi sax ñooy teg Waly par. non am nga ci droit sax loolu moom mënul ñàkk sax. tout à fait waay kontaan nañ. dund nañu moom tamit. dund nañu ni ma dundee ak Mame Baye. bi may dëkk ji li mbay. noonu laa dundee ak Waly. ak Soxna ay dara. ok xam nga ci lu bari loolu. fan Mame Baye daan toog sama kër di lekk. dama daa. fa la Waly Seck doon toog di fa lekk dama daa. ak ndeysaan Pawlish. sama doom la moom tamit maa ngi koy nuyu parce que moom it vraiment mi ngi def loo xam ne nit ñi ñu ngi koy bëgg. parce que su ma jabar bu ma nee la moo ko tuddee Pawlish doo ma gëm. Faye moo ko tuddee Pawlish. bu gën sama néeg du topp Faye di ma présenté ma Waly. comme dafa yàgg bëgg Waly da koy wax nag si waxam yëpp dafay wax ne waay. waaw billaay walaay talaay loolu moom maa ci mën a wax. te moom bu seetaanee dina wax dëgg la. lii bu doon direct ñëw bi téléphone yi nga xool. waaye ñëpp dañ ci def ay témoignages waaye. Pako parce que li ma xam démb bëri na. waaw surtout showbiz waay showbiz bi ak ci milieu fashion bi. waay Pawlish dafa mës a bëgg boppam bëgg sañse bëgg solu krap Waly moom de nature Waly da daan toog sax di wax sama jabar dama koy dégg mu naan ko anaka li ñu maa ngi ci pañuwaa dafa bëri tiital sama boy kan Waly Waly kay ba tey nii sax mais ku bëgg dara bëri tiital noonu la quoi yal na ko yàlla guddal fanam yal na ko yàlla jàppale jàppale artistes yëpp gën a jàppale yaayam gën a may xolu muñ ndaxte papa Thione ñu ngi koy jooy waaye suñ papa ji suma jabar gi pare lu extraordinaire. incha allah xaaral ma sàcc wax ko dafa bëgg ubbi restaurant. loolu dañ ciy ñëw. restaurant Papa Thione. loolu ñun ñooy ñëw def couvrir ko ñoo koy couvrir def ko direct incha allah. amul benn problème ñaanal ko jigéen ju mën góor la. macha allah xale yi nañu xool ci Fall Diego ñu sëy. bàyyi mbaraan beeg taxawaalu bu metti bi. dëgg la ñu sëy te yàlla tax yàlla bu la fayul ci sëy bi. yow ci sa bopp fay la ko ci say doom. say doom c'est vrai. bu dégg ñu naan ndeysaan yaa ngi dafa sonal. xale bi xamoon naa dina am lu baax tekki waay mais loolu la kay. toujours moo tax ma ne ko sa doom yu adorable yi. billaahi wallaahi tallaahi man de bu ma yàlla defal dara. na la defal yow ak say doom. parce que mérité nga ko jàmbaar nga. te lépp yaay ñafe. ñëpp dañuy def ni mën a fekk mooma. ouverture mooma événement mooma. dund lépp mooma. man damay xëy rek liggéey lu ma am indi lu ma amul. ndeysaan parce que moomu dunduloo dëgg. jigéen mooy dooleel góor sax. moo ma dooleel ba fu ma toog bu ma neexee Paco bii. loolu neex ngay def non mais kontaan naa trop mais kontaan naa amal jàmm. di bëggee Dakar Live. di bëggee sama copain le PDG. Massiko l'infatigable quoi. ku am jom gëm boppam. gëm liggéey bi it Paco vraiment nga ko ci accompagner. ma leen di ñaan une très très bonne continuation. amiin rendez-vous nag
parce que dañuy dem xombal bu ñu jógee xombal dem Ndar incha allah sax bu ñu jógee xombal dem Ndar yéen daal léegi liggéey bi commencé na mën a commencé na kon jeex na yow suñu frère nga li xew toujours dañuy ñëw waxtaanee ko loolu des na si yow man kese maay def émission bi jeex na li émission bi kon léegi émission waxtaanee ko léegi Don Diego moo ko moom moo koy def après dañuy dem ci des grandes boîtes ay Radisson ay amul problème di defaale tamit promo bi ak ñoom ku ci bëgg tey publicité wala bëgg ñu sponsoriser bëgg ñëw ci émission bi joxeel adresse bi ñu contacté la mu ngi noonu jeex na 78 la 649 79 Dakar Live TV contacté leen ko émission wax nu mu tuddee waxtaanee ko présenté par Don Diego et Paco kon jeex na kon donc lu bees tàq ngi noonu président Macky Sall sax dinañ ko contacté ak événement campagne bi tamit na gars yi réglé gëm seen bopp kon numéro baa ngi noonu 78 la 679 49 Dakar Live TV ba ci leader politique yi soxla rek wooteel jeex na mu ngi noonu donc gars yi Goromaane nag ñu lay bëggee Goromaane maa ngi koy bëggee bu baax ak waa café Fiesta ñu ngi leen di bëggee ñun tamit ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax elage macha allah yow tamit ñu ngi lay bëggee bu baax a baax di bëggee soxna si aussi tamit tatagal bi mu ñuy tatagal ñu ngi leen di bëggee tamit xale yi waaw ñoom mama gars yi ñu ngi leen di bëggee sama doom yi ñu ngi leen di bëggee ak suñu Don Diego yi ndaw yi quoi ñu ngi leen di gucaace yi ndaw yi wallaahi ok donc gars yi mi ngi noonu émission waxtaanee la ko woon fii ci Dakar Live TV di bëggee gars yi nga xam ne ñooy bàyyi xel Dakar Live TV rawatina suñu internet yi Mor Kumba Thian Diouf borom Amérique sama gars yi ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax gis nañ li ngeen di def nuyu la nag saa su nekk rek waxtaanee ko dañ koy waxtaanee ci yar ci teggin c'était Paco à la présentation di leen jox dox daje ba beneen yoon jërë ngeen jëf